bàyyoo leen benn ndongo daara jagleel ko gàddu gu mat sëkk si dayopp junni ak juróom-ñetti téeméeri dërëm si suñu koppar. Transvi di lëkkaleep ñi ñu jagleel pàcc yi lu ëpp juróom-ñetti téeméeri prestataire ñoo si yëngu biir Sénégal gépp daara gu nekk ab docteur dina fa ñëw nemmeeku ci ndongo yi lu mu néew benn yoon si at mi. ànd naa ci biir doxalin dinaa parrainer ay ndongo daara. ndaw yi nañ leen woy di leen jàppale su ngeen bëggee jokkoo ak ñun dem leen ci Facebook Twitter Instagram wala ngeen wooñu ci 33 824 33 44 wala ci 78 605 71 71 wala rek ngeen dem ci suñu site bi www.transvi.sn. La Chambre de commerce, d'industrie et d'agriculture de Dakar donc, se félicite d'être présente à ce moment de mise en service commercial du marché d'intérêt national et de la gare des proporteurs de Diamniadio. Depuis pratiquement plus d'une vingtaine d'années, la Chambre de commerce, d'industrie et d'agriculture de Dakar, à travers la section agricole, a tout fait pour que soit érigé au niveau de la région de Dakar un marché de ce type-là, à côté d'une gare des gros porteurs, avec l'objectif donc de moderniser la distribution des produits agricoles de frais et en même temps de désengorger la région de Dakar en termes d'occupation des gros porteurs. Donc on peut dire qu'en tout cas cet objectif est atteint. Et donc l'État aussi, je pense, a, disons, joué le jeu parce que la société qui a été mise en place pour exploiter ces deux infrastructures a été confiée au secteur privé à travers la Chambre de commerce, d'industrie et d'agriculture de Dakar. Car comme vous le savez, la Chambre de commerce, d'industrie et d'agriculture de Dakar est l'actionnaire majoritaire de la SECMIC. Et c'est le président de la Chambre qui est en même temps le président du conseil d'administration de la SEMIC. Donc ce moment historique-là, il est très important pour la Chambre. Et maintenant, nous souhaitons que cette phase-là qu'on vient de démarrer se passe dans les meilleures conditions. Nous allons démarrer avec un certain nombre d'acteurs qui vont être accompagnés par la SEMIC pour que les objectifs qui sont fixés puissent être atteints. Infrastructures-là, ces deux infrastructures d'ailleurs qui se complètent, je pense que jouent un très grand rôle pour les opérateurs économiques de l'ensemble de la chaîne de valeur, que ce soit les producteurs, donc les meilleurs producteurs sont attendus, les productions qui sont, disons, qui sont fournies par les meilleurs producteurs sont attendues ici. Les commerçants de gros qui sont les plus performants aussi sont attendus ici pour qu'ils puissent distribuer aux consommateurs des produits de qualité. Et aussi la gare des gros porteurs qui est adossée au marché, elle aussi je pense qu'elle va jouer un très très grand rôle pour la fluidification de la circulation dans l'agglomération de Dakar. Parce qu'elle permettra aux véhicules de stationner et d'emprunter les routes que pendant les moments où on en a besoin de ces véhicules-là. Et ça permettra en tout cas de désengorger la région et de faciliter donc la circulation et il y aura une efficacité économique certaine. xam nga ragal képp koo gis moo koy def gëmul yàlla arrière képp koo gis moo koy def gëmul yàlla bàyyi xel nit ñi de trop képp koo gis moo koy def gëmul yàlla ku gëm yàlla da ngay wiiru ci moom tawakkaltu ala allah sunu borom subhanahu wa taala moom rasulullah booloo mën a kenn moo tax bokk na ci mu faat bàyyam te feeñagul bi mu amee juróomi at mu faat ndeyam faat maamam faat ñu koy jàppale ñëpp bu bëgg ko yor la boppam mag ma dani ma woon suñu waajur yu baax ya Ibrahima ku leen ne maa tax tojal tax ya toj ko ku ni maa tax la tojal tax ya rajaxal tax ya
ba ñu xam ne yàlla lu du keneen dégg nga wax olof yooyu. ah boobu xóot na de Cheikh maa ngi koy soog a dégg nag. ku leen ni maa tax tojal tax ya ma toj taax yëpp. tojal tax ya ah tax ya ok. ku ni bu doon man maa tax nangam tojal tax ya ba ñu xam ni ba la yàlla yi bind moom taxul. dëgg la. te mënut a feexee yàlla du la fi jëlee moom ma koy wax yàlla dina ko fi jëlee wax ju xóot la. waaye ngi ci barab di xaar nit torox ba fa torox dégg nga wolof yooyu waaye jonkon na ci barab di xaar jëmm torox ba fa torox moom moo tax sama waajur ne ma ku ne la maal tax tojal tax ya nit di wéeru ci boroomam wa tawakkal ala al-hayyi allazi laa yamuut yàlla da ko waxoon rek yonent bi alayhi salaam ni ko bul wéeru ci kenn wéerul ci man yonent bi mos sa wéeru ci ku dul boroom subhaanahu wa taala xool lu mu réussir Sëriñ Tuubaa jaar foofu rek wéeru ci boroomam wéerul ci kenn ku dul ci boroomam waaw wasiqtu mooy wéeru bu ànd ak kóolute Sëriñ Tuubaa la tan zil arsi zil juudi wal afwi moo ci borom aras ki nga xamante ni mooy boromu tab gi ndax yàlla daa ko joxe ñëpp ndax mooy borom magasin yi ba ca desaat it war nañu jàng ci Sëriñ Tuubaa ngor ku gore la moom Sëriñ Tuubaa léegi ngor daa jeex ñu ci bari léegi dañoo goreeti xam nga boo ñëwee Tuubaa message yi dañ la ko war a décortiquer bañ a yem ak yow ci miracle yi ak xar baax yi baax na waaye message Sëriñ Tuubaa dañ la ko war a décortiquer dimension humaine bi lay indi ku gore la woon Sëriñ Tuubaa mës ta war kenn mës ta xas kenn mës ta dogoy war ma kenn te lu mu mës a wax def na ko mu Sëriñ Tuubaa kon gor la woon Sëriñ Tuubaa mos naa dégg ci Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mu ne benn waajuram ndeysaan mos na koo nettali mu ne seen maam Serigne Touba nee na ñaar ñii yàlla du ko xaare ëllëg nee na fii la koy réglé nee na bu ci njëkk moo di tas yaakaar nee na bu ci des moom mooy wax ci kaw wax ci suuf wax ci kaw wax ci suuf nee na ñaari yàlla du ko xaare ëllëg fii la koy réglé tout de suite pour dëggal li ngay wax yàlla dafa ni ci suuratu Yuusuf ci jeexitu isi bi wa anna allaha laa yahdi kaydal xaa'iniin Alxuraan yàlla ne du ma jubal pexem kuy wor képp ku wor ren ba déwén mu ji dañ la ko jiñ rek inna allaha laa yuhibbul xaa'iniin yàlla bëggul workat yi kon nañu bàyyi xel ci yii ñuy bëgg a wax mooy ab jullit day gore Sëriñ Tuubaa góor pire la woon ci wet yëpp waaw góor pire la woon kon képp ku ñëw Tuubaa war ngaa jàng Sëriñ Tuubaa gore waaw boo jàngee gëm ba pare wóolu yàlla gore ba ca des mooy jom xanaa xamoo jom mooy jomb rek Cheikh Diaby képp ku jombul mënta am jom mag ñi ci réew mi su ma nee mag ñi nag mooy ñu baax ñi lay wax mag ña xam te jëfe ko ñooñu lay wax waaw naka jekk moom ak mbaax par rapport ak la ca des moom minorité lay doon. parce que damaa def documentaire professeur doguma la yàlla bu la yàlla dog pour wax jàmbarte sëñ bi ak dogu bi mu dogu ci boromam documentaire bi bu nit ñi duggee ci sunu page YouTube muy M7 TV boo demee YouTube boo defee M7 TV wala nga def M7 Actu ci YouTube automatiquement dina la fa yóbbu maa ngi def benn documentaire ci Serigne Touba ci nasaraan waaye ci biir documentaire bi ba may gëstu ñu ngi wax ne Serigne bi gannaaw ba ko tubaab bi woolo ba koy jël ay tuuma di ko teg ci koom ba nekkoon na def li nga xamante ne moo di xam nga bu ñu la jëlee ay tuuma teg sa ko wala ñu defal la benn audition dañ naan la nga signé nga parafe ci suuf waaye Serigne bi li nga xamante ne moo di suratu Ixlaas moom la parafe pour wan la rek nu mu dogoo ak nu mu wakkiloo ci ki nga xamante ne moom moo di boromam pour dëggal li nga xamante ne moom nga doon wax sànq. xam nga réew mi itinéraire yii la mag ñi di yaree dañuy def ci yow jomb jur ngor jur jom
wala ñu def ci yow jomb jur jom jur ngor jur diine jur ay vertu li ñàkk ci réew mi mooy ay vertu daanaka amatu ci te li ci gën a yéem mooy fañ ko gën a yaakaare la gën a ñàkk faf ña ko war a jàngale sax amatuñ ko léegi maa la ko wax déet waay nga war a jàngale ngor ak jub gën a góore di ñëpp gën a jubati ñëpp gën a dëng xala wala yaa sibila maanaam ñaare bu fekkente ni ñi ngi koy yaakaare ci yow te fekk ñu ko ci yow musiba am te yaa ko war a jàngale fa moo tax ñaare nañu bàyyi xel ci ni sëriñ bi léppam ci ñeenti itinéraire yooyu la jomb nit day jomb ba ca des aw fit ci njoo ko amul fit la waaw musta réer musta ni musta woote ndimbal loolu ci cant gi nga xamante ni moom xéewal dong wala berndeek lépp a ngi fi mun ni ñëw leen xéewlu sant la ma yàlla waaye ci coono yi moom dong nga moo tax ko amul fit la moo tax yooyu ni ñu ko jàngat sëriñ bi xam nga Sénégal yëpp ñu jàngat loolu sëñ Tuubaa maanaam ñëppay dem ndax ñi heure bu amee ñeent yi kenn du la téye nga am aw fit gëm sa borom loolu wóolu ko ba pare am ngor am jom dara du la téye ku sigil der bu ñuul la déedéet yi ñu ngi bàyyi xel yi xam nga naan les 4 points cardinaux waaw xoolal ñeent yi jël ko seex te yaatal ko ci mbooleem kuy seetaan télévision bi ci adduna bi nañ jàngat sëñ Tuubaa ñeent yi rek ñeent yi mooy dimension humaine bi yi ñeent yi mooy gëm yàlla te wóolu ko ba ca desaat ngor ku góor la moom sëñ Tuubaa ñetteel bi mooy jom ñeenteel mooy aw fit mu saareer waaw xoolal puissance bu toll ni colon bi ak contre benn personne boo xam te ni mënul 50 kilos 40 wala nangam ak i bagaasam nga jàmmarloo moom pendant 8 ans presque ba mu la yóbbu am ak yow juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer fu ne mu aw fa sëriñ bi nee na daj ñaa ci tukki bi loo xam ne du ko nettali mukk ci àdduna du ko nettali waaw waaye mustu onk mustu wuti ndimbal bañ ko indi wartee fii 3 ba 7 gànnaar coono bu ne mu daj ko fa bañ ko jëlee war foofu ñu indi ko Ceyeen 7 ba 12 ji indi ko Jurbel ba 27 12 ba 27 coono bu ne mu daj ko fa sëriñ bi lu ne daj ni ko moom addunaam yëpp coono la waaye fit wi ak ngor geeg jom ji moo tax mu sa wonkat kon taalibe yi sëñ Tuubaa yi jàngat loolu réew mi ne jàngat loolu ci nit ñi kon lii la bëggaloon taalibe yi tey lii moo tax mu rangu lépp nag ngir it nag ñu roy ko ji nañ ko roy nañ ko jéem a roy ci yooyu ci ñeent yooyu mooy quintessence su màggal gi am na loo xam ne bu la si kilifa wooyee ngay xewloo ko nekk ci yeneen ba màggal gi raw la déedéet sëriñ bi woote bi dafa am ruux dafa am jawhar la quintessence mooy amal yoo ci jànge mais màggal gi fu mu toll nii comme ni nga ko nee nga gaa guddi moo jiitu bëccëg ci islam waaye nag ay waxtoo ci des fu mu toll nii te ñëpp nee nañ waxtu yoor bi mooy màggal gi mais waxtu yooyu bu teeroo lan la ñu war a def den bis la màggal gi bis lëmm la bésum lëmm la tàmbali na ñu ngi ci màggal gi waxoon naa la ko waaw sëriñ Tuubaa nit diine ci sariya la atewul ci tubaab bu dee ci lislaam bëccëg guddee jiitu bëccëg ba timis gi ba ñuy sëmb ba ñu noddoo timis rek la màggal gi dugg looy def yaa ngi ci màggal gi waaw boo amee nag koy rey moom bu yóbbu nga rey ko waaw boo ko amul nag nga nekk sama wet rek waaw bàyyi ñu rey nag rek waaw ñaari pour mu wax la ni ab jullit day dund diineem ñun duñu ay tubaab ay jullit lañu ay africain lañu ay sénégalais lañu bon temps waaw lan la ñu war a def nag màggal gi li ñu war a def borom dafa ni 1921 xam nga sëriñ bi ñëwul rek daal di woote màggal gi ndax 1902 la ñëw si Darou Salaam mag ñi sax woon nañu bis bii ndax sëriñ Tuubaa tàgge woon nañ ko dëgg la
bis bi ñu sàkkoon ci bu ñëwaatee ñu fàttali ko maanaam lu mel ni feet sëriñ bi nag moom du def lu mu amul ndigalal yàlla lu jaara ci Rasulullah alayhi salaatu wasalaam daal di teg après 19 ans après 19 ans 1902 ba 1921 mu woo sëñ Bara Fally Dieng sëriñ Mor Kumba sëriñ Massamba Mbacké mag ñooy ñëpp sëriñ Ansa Dieng ni leen ndigal jóge na ca sunu borom jaar ci Rasulullah yi ñëw ci man bii mooy sama bis bu ñëwee tey defee leen ko nii sëriñ Moulay Bousso le sëriñ ba ray loo am xar mu mag mu séddale ko ak ñii ni ak yam cay teg par ñetti téeméer yi ngir ndugg yaag kafe yaag suukar yaag xeeti ceeb yaag yooya bu ñëwee defee leen ko nii daal de fub jullit nekk boo xamante ni nag morphologie bi nañ ko bàyyi xel sëriñ bi dañuy fub jullit nekk boo xamante ni sa mbég la bu bis bi ñëwee sant le ma yàlla sant mooy ak jaamu la sëñ bi woote moo tax wootewul mu mbay wootewul bakkan ndax sëriñ bi liggéeyam bi saytaane amu ca cër adduna amu ca cër bakkan amu ca cër bànneex amu ca cër te amaana góor yàlla gu liggéey ba pare ndax yàlla du amul benn liggéey bu mu jël directement indirectement rek la koy jël Cheikh Diagne góor yàlla gu mës a liggéey ci àdduna boo ñëwee ba ci suñu borom daan la tegal foofu liggéey bi daal di yebal ñeent dana yebal seytaane yebal bànneex yebal àdduna yebal bakkan wër leen liggéey boobu loolu leen ci am ngeen jël ko amaana liggéey bu toll am montagne bu seytaane jëlee dama am àdduna jël ko bakkan jël ko bànneex jël ko liggéey ba jeex bi Sëñ Tuubaa liggéeyee ba pare nag ba mu ñëwee ci boromam borom lañ ko tegal foofa daal di yebal seytaane yebal àdduna yebal bakkan yebal bànneex ba ñu wëree liggéey bi Ahmadu bi wër amuñ ci benn cër yàlla daan liggéey bi maa ko moom moo tax liggéey Sëñ Tuubaa bi kenn mënu ko yàq daa ngi dégg sëñ Seex maa ngi lay dégg bu baax mën na yàqoo nag baa nga defaroo ci waaye kenn mënu ko yàq ndax fa ko borom defaree mën na seete yàqoo comme baa nga defaroo ci waaw waaw mën na cee defaroo baa nga yàqoo ci waaye kenn mënu ko yàq léegi ngir baaxee ñu ñuy seetaan lan la taalibe bi war a mën a def ba bañ cee yàqu mais jëlee ci nag li nga xam moo di ab defaru ba faw waaw day xàmmee lan mooy màggal ak màggali lan mooy màggal ak màggali sëñ Cheikh il faut que ñu xàmmee lan mooy màggal ak màggali c'est pas la même chose c'est diamétralement opposé màggal ak màggal bokkul dégg naa damay màggali de waaw bëri na ñu màggal si te màggaluñu bëri na ñu màggal siwul te màggal waaye yàlla nañ yàlla boole ci ñu màggal si ba pare màggal loolay quintessence bi màggal si ba pare màggal màggal si mooy acte bi mooy jóge nga sa dëkk dugg sa oto ak si Touba loolooy màggal si màggal nag mooy yañ cay def loolu Serigne Fallou bu njëkk a wootee màggal gi te yàlla dafa ñu taw fi sunu baay njëkk indi saxaar gi jëloo ko ci sama Touba ak ay jafe-jafe yu métti parce que mos nañ cee waxtaan bés nga ne ma sa wayjur bu góor moo njëkk a dawal saxaar bi jëlee ko fële nga xam moo di Thiès indi ko Touba gii 46 ba 63 63 du woon noonu de sama juumalee mën nga maa rek dama koy bind danaa ko tas waaw kay sama baay bi ma jur Alxaaji Bilal Fay waaw turam dëgg Abdoulaye Fay la dëkk Thiès man waa Thiès laa sama waajur mooy waa Njaxate nag moom bari nañ ci réew mi rawatina Touba gii suñuy bokk rek a fi nekk nga dëgg waaw waaye sama baay boobu di Alxaaji Bilal Fay moo ma nettali noonu la koy nettalee samay mag ak samay rak ak kii wóllëreem ba tey archive boo demee chemin de fer da ko ci fekk archive waaw ne woon nañu ab risque la woon de parce que raay bi baaxuloon te tubaab bi dafa noonu moom mënul jël risque nangu ko woon jël mbooloo mi ni tool dugal leen ci saxaar boo xam ne toog na nangami at dawul diggante xaw ma 32 ba 43 xaw ma 46 ndax guerre bi taxoon moom daal waaw ak la ci xew yëpp sama baay daal di booba nee na ma mu chemin de fer avant l'indépendance da ko daree fii ci Ndakaaru ba Kilikoro ca Mali xam nga benn dëkk la woon waaw ñaari murit dafa am ñaari murit chemin de fer yëpp ci diggante Sénégal ba Mali 46 ñaari murit donc nga fi am sama baay ma ko nekk nee na mooy kenn ka sama baay kenn ka ndax sama baay ci yoon wi la juddoo waaw
ma ni bu ci nit ñi nangoo yéeg ma yóbbu saxaar gi boobu murid taxaw ñu bari ak yéen ci dégg yëpp desu ko nett di waxi télé dëgg la waaye nee na ñey murid dugg ca may raam di agsi ba muy agsi Touba nag ñu bari dañu woon du agsi ndax diggante Diourbel ak Touba moom taxul mu baax ndax bañ fay teg raay ba 32 ba 46 xooloo lool sama bàyyi nee na ñuy wàqe may raam rek mais bi ma yëgee nag accident biir Touba waaye agsi ci gaar bi nag xaalu murid jàpp nee na boobu ndaama laa ñu ma ko nettalee sol mbaxana laa fa bàyyi fal noonu la ko sama bàyyi nettalee waaw 46 nee na xaalu murid bi jàpp moom ma daal di corné nag saxaar gi sëñ Bamba yaa ñi moom bu ñu dund ak bu ñuy dee yëpp yaa ñi moom booba xaal bi jàpp na ko nee na sëñ Fallu ci bopp moo ko teeru si ak sëñ sa mag genn faat ma ànd ak ay dongo yore ay buul yi ganaar sama bàyyi nii laa ko bindee fii ci gaar gi fii ci gaar Touba bi sëñ Fallu teere ko mu première màggal gi ak sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ànd ak ay dongo yor ay buul yi ganaar noonu laa ko bindee teg waaw kon loolu histoire la mooy première màggal gi nga xam ne sëñ Fallu ko woote ba mu koy woote it bokk na ci li taxoon mu woote ko maa ngi xutba bi mu fa def original bi waaw texte bi bi bindum loxoom maa ngi texte bi mën nga ci baaxee benn ligne wala benn waaw léegi de parce que xëy na jàpp ko ma résumé la ko waaw ci li mu ci wax mooy daal màggal gii mu woote ñëpp war a daje Touba dafa am ay projet yu fi Sëñ Tuubaa bàyyi projet yi bokkul yi ci gën a mag bokk na ci muy jumaa ji afaam loo xam ne dañu mbooloo boo leen bëggee jariñ foog nga boole leen dajale leen mais doo leen teqale mu dajale murid yëpp pour projet yi fi Sëñ Tuubaa bàyyi te lépp di projet l'islam ba ca deseet it mu ni yii dañ ci war a def yii mooy màggal jàng Alxuraan jàng ay xasiida jokk ak sa bokk siyaare gaa ñu baax ñi bernde nii la ko sëñ Fallu waxee bindee woon kon màggal ñi bëgg a màggal si yëpp dañoo xam ne wala ñi mënta ñëw te nekk seen i kër lii la mooy nañuy jàng Alxuraan baa ñu jàngalu ko ñu jàng ay xasiida baa ñu jàngalu ko jokk sa bokk siyaare gaa ñu baax ñi mooy ñi xam te jub te di ko jëfe mooy ñu baax ñi waaw wax nga dëgg ñi xam te jub te di ko jëfee mooy ñu baax ñi ñooñu ñu baax ñi fu ñu mën a bokk rek ñu baax lañ ñi ko xam ñi xam koo xam waaw te jub xooj ba pare di jëfee la moo xam lépp koo koy ku baax dégg nga si bu baax koo koy ku baax te bañ a dégg ñu naan bul xool li may def waaye na nga xool li may wax déedéet du boobu de déedéet ku baax daal woote day fekk nga jiitu ci déedéet bala ngaa digle sango la ngay sango ba pare jikko sondeel baaxul leeral nit ñi lakk sa bopp baaxul di loolu jikko sondeel mooy leeral nit ñi ba mu leer lakk sa bopp dara jëru ci mooy siyaare gaa ñu baax ñi bernde sëñ Tuubaa dafa waxoon li ko tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem bu ci kenn xeeb dara bu ci kenn yéem dara bu ci waay mën na ko ci def waaye nag na ko yàlla lal ndax sëriñ bi wax na ci Masaalikul Jinaan ci xaalis boo xam ne yonent bi tukkee suural biir jullit kenn ci jullit nga suural biiram ndax ab jullit moom heure bu lekkee da koy reesale jaamu yàlla moo gën tabax junni juma jox kenn mu lekk moo gën tabax junni juma kon bis bii bisu jaamu yàlla la bisu terle la bisu fàttaliku yonent bi la alayhi salaatu wasalaam ak ay ndigalam ñu ko yàlla joxoon bisu fàttaliku suñu waaj yi ak njàmbaaram ak yii ñu war a ci moom ak yam ñuy digal woon moo tax thème bi mooy li Serigne Touba bëgg ci ñun mooy thème bi. lu Serigne Touba bëgg ci ñun lan lañu bëgg maanaam lan la Serigne Touba bëggoon ci ñun mooy thème bi. wax nga dëgg. xam nga Serigne Touba julli ci géej gi leer na moom. xar baax yi leer na. waaye lan la bëggoon ci ñun moo ñu jub rek te nangu nekk ay gor rek jaamu yàlla rek suqali réew mi rek di wax dëgg tey def dëgg. te yàlla rek tax. lii la Sëriñ Tuubaa bëggoon ci ñun Sëriñ Tuubaa soxlawul ay wayu way Sëriñ Tuubaa soxlawul ay arnaqueur waaw
Serigne Touba ñu sell la soxla moo tax ñooñu la doon defar ku Serigne Touba teg loxo rek baax nga moo tax ku naan Serigne Touba te la muy tere lépp bàyyi woo ca dara la muy digg yëpp defoo ca dara Serigne Touba nekkul ci yow ca làmmiñ mi dong la nekk. am na ñoo xam te ne duñu ay murit ay marit lañu mooy ñu feebar murit mooy ki jëfandikoo ndigali sëriñ bi marit mooy ki wax ni sa ab murit la te dara murit nekkul ci moom bu jëfee nga xeeb ko bu waxee nga xeeb ko bu doxee doo ko naw ab murit day jub ab murit day nangoo liggéey am murit day wax dëgg te jaamu yàlla tey defar waaw. gis naa professeur sëriñ bi ku soppoon xam-xam la. Sëriñ Touba ku bëggoon xam-xam la fu mu dégg xam-xam dana fa dem te dafa sopp xam-xam non seulement mais dafa sopp tam borom xam-xam. am na ba may def sama documentaire pourquoi ma ciy ñëwaat toujours parce que documentaire bi ça m'a permis de connaître beaucoup de choses ci sëriñ bi. wala di gëstu ay mbir yu bari daal am lu bari lu ma ci jot a jàng. damay fàtte turu kilifa bi mu demoon seeti Ndar. dama xamul ndagam góor gi Aliou Balla tudd wala Aliou Sow mais jàppatuma. ndax bëgguma wax lu ma xamut yàlla dogal bu muy dem Ndar mu am ay kilifa yu mu fa dajal te ñoom ñoo bokkoon jamono ki ci njëkk moo di Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu di mbokkam ba ka ca topp muy Cheikh na Cheikh Sadbu ñu ne ci biir documentaire bi ak yi ma gëstu maa ngi dégg ñu ne sëriñ bi dafa dem Ndar bu mu demee Ndar am li mu fa doon wuti am taalibeem yi mu doon seeti ji waaye bu mu rombee ñu ne ko kër gii ngay gis am na benn borom xam-xam bi fu dëkk mu ne ko ñu ne ko kan la ñu ne ko diw la su ma juumulee góor gi Aliou Balla wala jàppatuma daal góor gi jàdd fa ndekete bu mu fa jàddee fekk na fa ki nga xamante moo de mbokkam ba Seydil Hadji Malick Sy ñoom ñaar ñu toog di saafonte di waxtaan 6000 à ça Cheikh na Cheikh Saad bu fekk leen foofu dégg naa góor googu mu ne bés boobu ngoon soosu am na lu kenn amul ñu ne ko loolu lan la mu ne boole ci benn bés ci benn kër Seydil Hadji Malick Sy Serigne Touba Cheikh na Cheikh Sadbu ngeen bokk julli takkusaan moom mu jiite leen nee na am na bés boobu lu kenn amul ndax ba takkusaan bi teroo dañ ne Cheikhul Khadim jiiteel mu ne Seydil Hadji Malick taxawul ci kanam ñu ne Cheikh na Cheikh Sadbu yaay sëtu Rasulullah demal mu ne déedéet nañ ko jox góor gi su ma juumalee Balla sant mu jiite leen waaye li moom namm ci loolu professeur bëgg la ko laaj mooy boo xoolee taarix boobu xool histoire boobu waxtaan boobu di nga gis ne góor gi kii di Cheikhul Khadim dara ñoru ko lu dul islam moom ay affaire u tarixa xaajal ak seen intéressé wu ko dara ñoru ko moo di nit ñi nañ nekk ci njub nit ñi nañ jaamu yàlla te fu mu gis ki nga xamante ne kilifa la borom xam-xam la dana ko jox war ma jox ko wàccuwaayam te terewul nag yàlla dina ko jox li mu jox te terewul dina yóbbu ànd ak li mu am wala yore li mu yore boobu. ba tey ñu ngi ñëw di waxtaan ci dimension humaine bi parce que àdduna li fi gën a riche mooy xam-xam ci biir xam-xam ci la sagesse nekk moo tax sage doy at dégg nga sëñ Cheikh ku ñuy sage nga ndax ay at déedéet. lan mooy sagesse. sagesse mooy xam-xam bu landi xam-xam bu xóot bu leer nañ leer nga ciy jugee loolay sagesse mooy xikma yàlla daal di wa man yuutal xikma dafa xad utiya xayran kasiira wala xam-xam bu landi xam-xam bu bari rek boo ko amee ak leer wa ci jugee xam-xam bu landi nga jëfee ko ak leer wa ci jugee loo wax rek muy xikma koo koy sage waaye at yu bari ak jubadi gu landi ku def jubadi ne la kaay defal ma ko nga ñaan ab sage la déedéet xanaa sage saytaane am na waaw waaye bu yàlla man mooy xam-xam boo xamante ni bu wér boo jëfee moo tax sëriñ bi daa jug rek bëgg xam-xam ndax gis nga yàlla bu dee wàcce taw fi xam ci jaamam dafay am ay yoon yu mu koy awale sëriñ bi dañuy gënee rek soobu xam-xam ba lu ñuy jàng ci réew mi ak daara yëpp mu pekku nee na bis dafa tëdd guddi gis ñeenti ayima yi di imam Malik
Shafii Hanbal Abu Hanifata mu xool mu lii seen kanam yi mel ne dañu ñoom dañoo bëgg mu jàng seen i téere mu yeble ba Égypte ab naar di Abdullahi moom Ashinqiji boobu def na kii nafaxaat bi ci fi sirati Mbakkiya nafaxaat bi ci fi sirati Mbakkiya mu yebal ko Égypte pour mu jëndal ko téere yi mboolem ñeenti mazaahib yi indil ko xoolal ci bëgg xam-xam indil ko dem ba ci jamono yooyu ci jamono yooyu xam ne boobu déplacé wu métti na. waaw jënd téere yooyu yëpp ñu indi ko mooy ñeenti mazaahib yi gën a siiw indi ko moo tax sëriñ bi yittim yëpp xam-xam la moo tax mun yi ñëpp fa saari'u turan ila taallumi wa jaahidu fa sabi tafahumi nee nañ coow da leen jàng te loolu jàng fexe ba dégg ko sëriñ bi nitu xam-xam la nit ki boo ko bëggee dimbali jariñ ko da nga koy jàngal xamal ko yar ko képp ku ñu jàngal yar la dimbali lañ la moo tax sëriñ bi gis nga ñaare les tonneaux lourds ne font pas de bruit mais les tonneaux vides nag ñoo fi nekk di sonal nit ñi rek moo tax sëriñ bi mbooleem fu mu dégg borom xam-xam yitti mooy moo am leen teg moom waaw ndax ci jàngkat yi gën a mag la bokk ci borom xam-xam yi gën a xóot la bokk sëñ Tuubaa usuli la bi nga ko waxee ci surtout ñun suñu domaine nga xamante ni da ngay maanaam texte yi da nga koy mën di xelli di ko dëppaleeg sa jamono di mën di indi ay ifta di ubbi ay nit waaw ci ay texte ci Alxuraan ak sunna. Et c'était un facteur de cohésion sociale aussi. sëriñ bi gis nga ñaari gis nga borom xam-xam yi am nañu jafe-jafe seen biir borom xam-xam yi xóot yi laa wax nag waaw waxuma nag ñi nga xamante ni ay borom xam-xam ak gis ñaari borom xam-xam ñaare day équilibre dama ko wax yenn sama mbokk yi jàngkat yu mag sax mu wax ak ñu ba teg man nga xam ngeen xam-xam benn doom rek lay am amul ñaar amul ñett xam-xam li muy jur ci nit ki mooy équilibre képp ku amul équilibre amul doo borom xam-xam Cheikh. képp ku amul équilibre du borom xam-xam. xam-xam li muy jur ci mooy équilibre rek équilibre. wax nga dëgg. waaw ak modeste ak souplesse mais képp ku amul équilibre rek képp ku gis moom li ñu naan fanatisme ku fanatique xam-xam dëgg li muy jur ci mooy équilibre rek da nga naan dégg. alal du la fab bi pouvoir du la fab bi parce que da nga am équilibre doo farfarloo. moom lu mu mujjee dénk nag li nga xamante ne mooy njaboot gi sëñ Tuubaa dénkaanim yu mujj lan la woon. sëriñ radiyallahu anhu mooy ndaje mi mujj ci àdduna 1927 la ci njaarim mooy ndaje biñ ko mujjee gise ci àdduna texte bi gudd na Cheikh Mouhamed Lamine Diop la doon jottiloo ñu moo ko moom la doon jàngaloo ayaat yi mu ci doon wax waaye wax ni nañu dal bisub samedi la lay fukki fan ak juróom benn la ci comme ñu séentu yoru gàmm ndax sëriñ bi yaa ngi gis ci ñaar fukki fan ci tam xarit la denc bi amoon fii ndeysaan ci Touba ñaar fukki fan ci tam xarit. ñaar fukki fan. ci aw tam xarit. lay ko indi fii Touba di ko denc. sëriñ bi daal di nañu dal nañu njaboot gi dal lu mënta ñàkk dugg be génn bi na dal. daal di orienté ñëpp. ci jaamu yàlla ndax yàlla dafay dañ fi indi ngir ñu jaamu ko gis suñ ci waa waxam bu mujj déclaration bu mujj ndigaleen yu mujj wala képp ku ñëw Tuubaa war ngaa gëstu yan ndigal la suñ ci waa mujj def ci àdduna lu am solo la mooy yàlla dañ fi indi ngir ñu jaamu ko te nit mën ta jaamu yàlla te xamu ko kon war na ñu xamal leen ni ñu jaamu yàlla daal di ni li am solo ci àdduna mooy nga xam ko te def ko mooy xam ko ak jaamu maanaam nga xam ni ngay jaamu te def ko te xam tere yi te moytu ko ni mi ngi leen koy digal
mi ngi leen di wax ni ñaari yii yi mu leen di digal ñu xam ko te jëfee ko ak xam tere yi te daw ko ku am ku baax wala ku jiitu ci ñaar yi nga jiitoo mooy jëfi ndigal ja ak daw tere ya muy ndigali suñu borom yi ak tere suñu borom yi mu wax ni maa ngi leen di dénk ñett yii mooy waxtu yu juróom julli sëñ Tuubaa yi ma mujj dénkaane ñett la mooy julli sëñ Tuubaa fu ne julli ni fa daa julli bu julli ci kaw ndox mi moo ko wax Sëriñ Moulay Bousso Sëriñ Moulay Bousso bind ko ci ak xasida gu xasida goo xam ne daaliya la daaliya ni sëñ Moulay Bousso ni sëñ Tuubaa moo ni ko wa fil bahri sallal asra yajri bi jildihi ma'al fulki yabdu raaki'an xayra saajidi ci géej la julli takkusaan sëñ Tuubaa moo ko nettali Sëriñ Moulay Bousso gaal gi di daw dara bi di daw muy rukkoo ak sujjóot sëñ Tuubaa moo ko nettali Sëriñ Moulay Bousso bind ko kon kese bu leer la biñ koy denc fii ci Touba ñaari ko ci tam xarit wi Cheikh Moustapha jógee ñaaxeen ànd rek fekk si rakam ja Cheikh Mouhamadul Basir Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ma ngoon njaarim ak njabootu naaram nga fa nekk Serigne Fallou jógee Ndindi mam Coorno Ibrahima Fati jógee Darul Muxti sëñ Abdou Rahman Lo jógee Darul Ali xoolal ñëpp jubal si fii Touba si sëñ Mandou Cheikh Mandou Mbacke ci denc bi sëñ Touba sëñ Mbacke bu si jógee Guédé sëñ Mbacke bu moo jiite Sëriñ Touba moo ko jullee moo jiite jullee gi Serigne Mbacke Bousso sëñ Mbacke Bousso bi ñuy denc sëñ Touba ba fajar jot ku toll sëñ Touba xoolal mag jëy fa yooyu ba fajar jot denc ba des dañ fa bàyyi denc ba dem ñu noddu sëñ Mbacke Bousso jiite fajar ñu julli ba pare doog a àggale denc ba sëñ Touba Cheikh bi Cheikh Diagne ñu ko bàyyi xel loolu histoire la de ñu ko xam bariwul de biñ koy denc sëñ Touba ci barabam bii ndax barab bii barab fii ñu ko denc fii la mujjee jullee ayit sëñ Touba juróom-ñaari at la def Touba juróom-ñaari at la def Touba fii ci Touba këram gi mi ngi nekk fii jumaa yi nekk fii jumaa yi nekk foofu la nekkoon foofu la Touba foofu la tegoon foofu la Touba foofu la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara feeñee jamono doomi sëñ Touba yëpp Cheikh Mouhamadou Lamine Bara borom pakk bii ñu nekk tey di guy mbind foofu la feeñee jamono waaw biñ koy denc ba fajar jot dañ fa bàyyi denc ba àggale wuñ ko dem julli ci fajar doog a ñëw àggale denc ba sëñ Touba moo tax julli la mujj dénkaane waxtu juróom njaboot gi bàyyi na ci xel bu baax waaw moo tax ñenn ci borom xam-xam yi nee nañu julli ginnaaw bokk na ci sërce bi yonent bi indi woon ci reñaan mi al isra wala mi'raaj nee na taxaw gi boo taxawee day julli rek mi ngi mel ni ku jógee Makka jëm Baytul Muqaddas boo rukkoo waaye mel nga ni ku jëm ci ba ci Sidratul Muntaha bu sujjóotee mel nga ni ku jëm ci xaaba xaw seyni awaatina waaw fa ca maqaama yonent ba nga xam ne foofu la doon diyee rek boromam ca kaw moo tax julli dafa sacré Sëriñ Tuubaa daal ni maa ngi dénk ñett mooy waxtu yu juróom la mujj dénkaane ci àdduna loolu nag danañuy fàttali mbokk mu baax ma Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu dafa wax ci Xilaasu Zahab fi siirati xayril arab ni yonent bi li mu mujj dénkaane ci àdduna mooy julli yonent bi li mu mujj dénkaane ci àdduna mooy julli waaw ak njaboot gu jigéen gi wala njaboot gi nga yilif loolu la yonent bi mujj dénkaane mu Seydil Hadji Malick inna salata wa mamlukan la axiru ma awsa bihi al Mustafa fi xaalati al alami nee na bi mu nekkee ci sukuraat li mu mujj dénkaane mooy julli ak njaboot gi nga yëlif moo tax njaboot dañ koy yërëm
sëñ Tuubaa julli la mujj di ngane waaw fii ci njaareem waaw teg ca saraxe mooy dimbalee moo tax nit ku baax day dimbalee ngir yàlla mais pas pour wax ko dimbalee solidarité partage génne azaka saraxe ngir yàlla rawatina ci jamono ji xam ne toll ci jamono ne nay metti ñetteel ba mooy ñaan ndax ñaan jaamu yàlla la waaw ñu bari dañ xadis boobu adduwaa bu mu xoolee baax de muq bokku ca xadis bi wér mooy maanaam adduwaa huwa ibada yontu ba fi ñaan mooy jaamu yàlla kon ñaan jaamu yàlla la boo daal di uddu bul du maarifa nakira la amul alif ak laam uddu ila sabi udduuni astajib lakum mooy ñaan leen ma rek ma may leen yooyu am xool amul sax ay article waaw kon ñaan yonent bi ne ñaan mooy jaamu yàlla sëñ ci wàññi ne kon dinañ julli tey saraxe gi naa saka di dimbale ba pare di ñaan ñett ci la si ci ba mujj di digle caddu waaye gis nañ professeur njaboot gi nga xam ne bàyyi na ko ginnaawam moo xam doomam yi ba ci sëtam bii fi nekk tey di ko ñaanal yàlla fan bu gudd ak wér-gi-yaram sëñ Muntaxa yàlla na fa yàgg lool te wér gis nañu moo tax dinaa la interpeller tout ci loolu taxawaayam ci réew mi ma dellu tuuti ginnaaw li ko dalee 2020 ba 2022 mu ngi toog ci jal gi nag ci 2017 waaye ay yëngatoom ci kër maamam jiitu na loolu jiitu na sax suñu juddu ak suñu juddu wéy jur waaye gis nañ 2020 ba li nga xam ne moo di corona bi teroo gis nañ sëriñ bi ni mu ci taxawaay yëkkati lu toll suma jumale 200 millions def ko ci jàppale ko nguur gi ñu ne déet na waay li nga xamante ne moo di coow yi fi amoon 5 mars 2021 ba lu toll fukki xale ak ñeent wala juróom ñàkkoon seen bakkan gis nañ taxawaay bi nga xamante ne sëriñ bi taxaw na ci jëlee ci lu toll lu mu néew juróomi million jox ko njaboot gu nekk boo xamante ne maanaam njabootam wala doomam loru na ci li nga xam moo di manifestation yi gis nañu sëriñ bi inondation yi nga xam ne am na fii ci Touba ak feneen sëriñ bi ni mu ci taxawee yëkkati alal gu takku jox ko ñi nga xam ne moom moo di maanaam ñu am ay jafe-jafe wala ñu loru ci li nga xam moo di mbënd bi gis nañu sëriñ bi tamit ba ci wax nga ko léegi ne nga Seydil Hadj Malick mbokkam ba ndeysaan di mbokku Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba loolu di continuer di wéy diggante ñi nga xamante ne moo di doomam mi mu fi bàyyi seen i doom yi gis nga El Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh tey le 14 septembre ndeysaan ñëw na fi du benn du ñaar ñëw na fi sax ba julli fi juma ne tey Abdoul Aziz ñëw na fi julli ci ginnaaw Cheikh Abdoul Khadr dégg nga ko fekke nga ko du dëgg kon nañu bàyyi di wax ne Touba ak Tivaouane ñaari dawla la ñaari état ku ne ñaari dawla la dafa fekk yow xamuloo Tivaouane ak Touba du ñaari état pour dire comment li nga xam ne moo di dimension bi nga xam ne foofu la góor googu tolloon parce que boobu ay nit ñu ngi commencé di ruumandaat di dugal ci bopp askan bi naan bu ngeen deful attention Tivaouane ak Touba dinañ fi installé ñaari état xam nga yàqkat yi dañu bari moom ngay wax sànq am na ñoo xamante ne ñoom yàq rek ci la ñuy yëngatu dara intéressé wu la de suba ba ngoon di dox ci loo xam ne lu yàq rek la tey yàlla dogal ki nga xam ne moo fi nekk muy sëñ Mountakha jumaay Tivaouane bi di jumaay maamam bi gis nga bañ ko taxawalee tamit alal gu takk boo xam ne def na ko ci kon professeur balaa ñu fermer page boobu dana baax yow tamit nga wax ñu tuuti rek ban commentaire la lay inspiré jëf yi nga xamante ne sëriñ bi jëf na ko. xam nga ñaare kilifa buñ koy wax jëfi na tax sama waajur dafa may wax ni ma yàlla nañu yàlla musal ci kilifa ak mbët. amiin yaa rabbi boobu day na war maa ngi koy soog a dégg waaye moom ñaare maa ngi koy yu soog a bari dégg kilifa ak mbët. ma ne ko waaw mun ma kilifa ak mbët bu la ko yàlla nattoo boo ko jiitoo mu ne day for ay gunóoram kilifa ak mbët boo ko jiitoo daa mu naan day for samay gunóor bu la jiitoo boo lànkeek moom mu ne damay dir mbagg boo ko féetee ginnaaw mun day dëgg sama genn daal di fàdd xam ko kenn mënut a nekk ak ñoom déedéet moo tax
Cheikh Mouhamadul Mountakha mii kilifa la ndax kilifa du waxin jëfin la kilifa doxin la kilifa comportement la kilifa day élégant xam nga élégance du maanaam jëfin mooy xam nga Cheikh. il est élégant macha allah. da nga koy xool ne jàkk xam ne kilifa la. ndax ñaare koo xamante ni du wax yitteem ak yittee njaboot gi yittee diine ji yittee réew mi yittee askan wi yittee àdduna rek nga koy dégg muy wax te nii ñëpp am njaboot loo ko amee ci wet yëpp waaye mosoo digg fu mu naan sama njaboot yi loolu njabooti Sëñ Tuubaa yi rek njabooti lislaam mi rek njabooti réew mi rek waaduna rek luñ ko jox mu joxe boo rek la maam joxe. te ku tarbiya ay parce que daa gis kilifa goo xam te nee na ñi joxe toog leen ana ñuy laaj foo ko mës a gisee rek yoo xal dama lay jox lu leer xam nga yëf yi man damaa mënut a laqal boo ko mës a gis rek boo ko gisee yoo xal yow fu ne nga dugg di kilifa goo xamante ni ñëpp ngi nii ñay joxe nga nii ñay laaj nga nii mu ne ah ñay joxe nañ ma may ana ñuy laaj foo ko gisee tontu ma way delloo naa la laaj bi kilifa goo gis fatu yu bari yëpp kuy joxe bu ñëwee ñu ubbil ko kuy laaj bu ñëwee ñu tëju ko Sëñ Muntaxa la ne ana ñiy joxe nañ ma may tey nañ ma may ana ñiy laaj ñëw leen def ko fii ci Tuubaa ñi ñëpp di gis ñu nga rang muy joxe kenn xamul lan kenn xamul lan xam nga ñëpp a ngi joxe waaye joxe wi ni joxe ci xol la waaw di jox ku la laajul ku la ñaanul koo xam te ni fa nga ko fekk da nga xam ne am na aajo rek xam nga lii mu def fi xale yi fàtte woon laaju ñu ko ndax xam ne moo jàpp si réew mépp kilifa nii lay def kilifa du parparloo du xàjjale du wax lu ñaaw du jëf lu ñaaw kilifa du ficc kulare kilifa du tas yaakaar te mun taxaa kilifa la faut le dire haut et fort waaw te ku tarbiya ay magam la it moo ko may lii mu am yoon wi li ci jar ñu mooy tali bi gis nga yow suñu yoon wii benn sëriñ dong la ñu am muy Sëriñ Tuubaa amuñ ñaar xam nga looloom suñu yoon wi moom benn sëriñ dong nga fi am muy Sëriñ Tuubaa ku lu Sëriñ Tuubaa talibe nga ci biir talibe nag am na ay jëwriñ am na ay seex mooy lan sëriñ bi da lay yar ba nga seex lu bon mu bool laak njaboot ngir li mu def ci yow nga def ko ci ñoom moo tax ku seex lu bon du seex leneen la ab seex day seex lu bon wax ju ñaaw ak jëf ju sew ak jariñoo nit ñi Sëriñ Tuubaa daan jariñ nit ñi waaye daaw leen jariñoo Cheikh Mouhamadul Mountakha mii noonu la mel day jariñ nit ñi waaye jariñoowu leen ci ay projet projet bi gën a mag Sëriñ Tuubaa da ko fay bàyyi Sëriñ Mbàkke bu soo ko bind muy projet jumaa ji ak daara ji ak kaggu doomi Sëriñ Tuubaa yëpp tàmbee ko ci Sëriñ Abdou Lahat Sëriñ Fallu sax ak jàngu bii mu fi def Sëriñ Abdou Lahat kazalika ci université bi ku ñëw ba Cheikh Sidi Mokhtar moom mu ñu xool ni mu ko def parce que lu mat 40 milliards waaw projet bi di dox lépp di dox waaye sëriñ bi nag moo ñu ko jàngaloon loo leen bëgg defee leen ko nii ndax ku leen mayal sañal leen sëriñ bi mbooleem lu mu ñu war a jàngal bind na ko teg ñoo nangoo tuta jàngati topp suñuy bakkan te bàyyi la sëriñ bi digle loolu bu ñu ko defee lii xew di xew rek. waa léegi professeur xëy na li ñu des ci waxtu moo bareetul ba moo tax kon xam naa léegi émission bi jeex waaye bëggoon naa aussi parce que xew-xewu jamono daf ñëw dab tuuti ndax tey réseaux sociaux yi professeur dañ ciy dégg lu ne di ci gis lu nekk ba fi ñuy wax nii man ak yow sax ci ay réseaux sociaux lañ koy jaarale ndax on est visible sur toutes les plateformes moo xam YouTube moo xam Facebook moo xam Instagram moo xam TikTok du dëgg foo ci lamb rek da ñuy seetaan waaw mais ci biir plateforme yooyu ngay gis wala réseaux sociaux yi yenn saa yi nga gis vraiment nit jël kàddu gu ñaaw teg ko kilifa
te vraiment dem na ba man sama bopp damay toog ma ne waaw est-ce que lii Sénégal lañ nekk wala déet. waaw professeur lan moo waral loolu. qu'est-ce qui se passe. xanaa jikko yi xanaa xale yi ñoo nangatul wax ak nit ñi wala ñi nga xam ñoo war a yar dañu bàyyi seen rôle wala yar bi ca kër ga la wala fan la en fait où se situe le problème parce que xamatuñu affaire bi jaaxal na ma ndax mag yaa ngi fi ñu fi bindam ñu ngi fi mag yi baax yaa ngi fi nit ñi baax yaa ngi wax mais c'est quoi le problème alors. sëñ Cheikh Diaby xale yi ñi nekk ci réseaux sociaux yi ñëpp rek wax ji dana àgg ci ñoom ndax ñoom ñëpp ay njaboot lañu rek ñoo bokk Sénégal xëy na nit dana am dara lu ko naqari moo bëgg koo génne ci façon la ko mën a génne waaye nañu xam ne ñoo bokk réew mi ñoo bokk gi nañuy wax lu baax te wax lu rafet nañuy rafetal ndax réew mi dafa ndaw ñëpp ay bokk lañ Sénégal ñëpp ay bokk lañ moo tax dama naan toujours nañuy jàngale rek te bañ wax lu ñaaw tey orienté waaw xale yi ñi nekk ci réseaux sociaux ba ci mag ñi ñëpp ñaare nit ki mën naa génne message am te du enfoncé kenn du xaste du saaga du wuññi yoo xamante ni ay xorma la waaw ndax réew mi boo fi nekkul si say bokk ngi fi te nañ bàyyi xel da nga ñii nekk ndaw ñoo ñekk mag kon ñun ñu leen di ñaan ñu bàyyi xel nga xam ne ñoo bokk lépp xëy na leel métti sax mën naa métti ñu bari waaye it nag waxin baax na jamono moom lépp du bokk jag kon ñun ñëpp dañu xam ne réseaux sociaux yi nañ ko jëfandikoo bu am solo boo xamante ne dañ ciy jàngale comme nii dañ ciy yéete am na ñoo xamante ni daa nañ ko def bu ñu dégg sama wax ji danañ ko baax waaw ndax ñaare ñun ñëpp benn lañu ndax kenn bëggul ku wax sa waajur la ñëw wala sa jigéen wala sa ndey wala sa baay wala ko kenn bëgg ko kon loolu boo xoolee war ko ndey kenn wala bàyyi kenn ndax kan koy wax ndey kenn la wala bàyyi kenn wala mag kenn wala rakk kenn te boo leen lijjanti ko bu yéene ba ko mel ne maam jàpp na ci réew mi xale yi jafe-jafe yi am man damay jàpp ne mag ñi yées gone yi ndax li gone yi def ci mag ñi lañ ko taree maa la ko wax Sénégal mag ñi yées gone yi ndax li gone yi def ci mag ñi lañ ko gisee jàngul tari foofu fu mu am mu ne jàngul tari dama su ko gisee léegi fi ñu ko gisee nag xanaa xam moom mag mooy def lu ñaaw ak di wax lu ñaaw mu yées ndaw li koy def ndax mag mu war a yare bu dëngee musiba am yàlla nañu yàlla musal ci mag bu naan wax leen dëgg bu dee fen musiba am mag bu naan bu leen sàcc day sàcc musiba am mag bu naan bu leen njaaloo te dëgg ci njaaloo musiba am réew mi mag ñi ndaw ñi leen gën maa la ko wax demal ci jàkkee jumaa yi ndaw yi ñoo fi fees del ak daara yi demal ci dem yi rek wala grand place yi nañ bàyyi ndaw ñi te yar mag ñi parce que mag ñi yar ndaw ñi. waaw am na ñu ne est-ce que politiciens aussi amuñu ci part de responsabilité ndax barki dem moo Ndiaye xëy na actualité wala moo ñu ciy dugal parce que xëy na waxtu waa ngi ñuy pousse ba moo tax mënatuñu xaabaabal yenn xaabaabal yëpp yi waaye gis nañ tam pëccëxoo bi nga xam ne amoon na fële assemblée nationale ba ay gendarme mujj faa dugg sax pour essayer de réguler li nga xamante ne moom moo di l'ordre waaw mais loolu tamit est-ce que doy waar professeur. kenn mësu koo gis lii xew ci réew moom mu sàmm ñëpp a tiit nag fi ne ñëpp a tiit nag foo jàpp ni ci tiit nañ moo tax am na kenn kii président Pape Diop boo gis dégg naa ko wax ci ay réformes institutionnelles fi ne réew mi soxla ñu ay refondation lañ soxla refonte yi soxlaatuñ ko. soxlu révolté de refondation lañ soxla. refondation lañ soxla soxlaatuñu alternative lañ soxla foo la jiroo yu fa. maa la ko wax parce que lii ma gis man xamante ma ci dara mag ñu gën a yàqu gone yi fu gone yi jëm fu gone yi jëm fan la gone yi jëm moo tax bu ñu wax dara gone yi dañuy wax mag ñi nag léegi dañu xool li ñuy def rek. déet waay ak li ñuy wax day xoolal rek gone yi dañuy tari dong nag waaw dañuy tari rek. nee xale de lu mu gis moom. dañuy tari rek
xam nga sa doom la nga koy wax du ko def du ko bàyyi xel la ngay jëf lay bàyyi xel boo ne ko bul tux cigarette te yor cigarette waaw boo ne ko bul mooy yàlla bët bi set yaa ngi ci baar yi ak dansi ni bul fen bët bi set ngay fen bul wor ci wor nga dëkk man daal su ma doon yar mag ñi lay yar du ma yar gone yi man mag ñi lay yar. waa léegi professeur. laaj bu mujj bi. xam naa di nga ne Cheikh Diaby mi daf may tapas. waaye tapas suma la nag. xam nga xel day fatu. saa na di nga waxtaan ni ba si yàgg rek am mbir mu ñëw. ay jamono maa ngi la doon dégg côté conseil économique social et environnemental. nga nekkoon budul dëgg it nee ma ne foofu jum nga nekkoon conseiller. religieux des affaires religieuses bu à l'époque ko fa nekkoon présidente moom mooy Soxna Aminata Touré. loolu am na wala amul. loolu amoon na. est-ce que yaa ngi koy nekk ba léegi wala. déedéet ba fa Aminata jógee laa nag moom Aminata daa def rek man sama Aminata moom fu mu ci faf moom xam na ko Aminata xam na ko. yaa ngi koy dégg ba léegi wala. Aminata waaw moom maa ngi koy dégg ba léegi wax dëgg yàlla. ba tey jii rek dégg naa ko. tey déggante tey rek. wax na la ci affaire bi maanaam coow li ñuy dégg ne moom moo nekk tay foofu maanaam daal nee na gars yi dañ koo xaw a bett daal li mu yaakaaram dafa tas. Aminata daal dégg nga coow loolu. Aminata daal man ñaare nit day wax la mu xam Aminata dañoo jaxasoo lool ci wet yëpp yow mi fekk nga ko sama kër du benn du ñaar ci samay ndaje. fekk naa ko keroog sa rawatina ba nga jëlee sa doom bu jigéen di ko tuddee ngénte boobu fekkee naa ko. tudde naa ko sama doom. borom këram sax ñëwoon na moo jiite woon mbir yi. borom këram tamit tubarkal moom ma fekkee naa ku lu bari ñu ko koy ci gàmmu googu. moom sama jigéen. dëgg la fa tabarakallah. xam nga nag ñaare sindi ci tere rek seere ko wóorul ni da ngay jaxasoo ak moom boo jaxasoo moom da nga ko naw wala nga xeeb ko Aminata ko jaxasoo ak moom naw. maa la ko wax xam naa ci moom loyauté xam naa ci moom njàmbaar xam naa ci moom jom te as gor la moom Aminata. jot nga ko conseiller ci affaire bi ak xew wala waxagu leen ci. boobu ba tey maa ngi ci màggal gi. wax nga dëgg waaw. waaye li wér si wóor mooy yooyu qualité yooyu ma jaxasoog moom at yi ma jaxasoog moom yëpp ba mu dénk ma lépp lu jëm ci diine ci wetam Aminata lépp lu jëm ci diine dama koo dénk ba kilifa diine yu bari ci réew mi Aminata bu ci dee dem man mii maa cee dem bu ci mënta dem man maa dem kon sori nañu de Aminata sama wulre sama jigéen la Aminata sama xarit la waaw lu yàgg. dëgg la waaw man damay faral di wax ne bokkuma ba ci benn parti waaye am na ay wulre Aminata sama wulre parce que dama ko tudd doom te du man tudd doom n'importe qui. dafa am ay qualité yu gis. dafa am loo tax nga tuddee ko sa doom. Aminata te ku mën nitam la waaw Aminata ku mën nitam la ku am taxawaay la te ku bëgg Sénégal la te ku bëgg réew mi la. professeur lay tëjee ban kàddu gu mujj. waaw li muy tëjee rek mooy màggal gii ñu nekk ñu ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala mboolem luñ ci jaamu yàlla jàng ci Alxuraan bernde ko yàlla ko yàlla def xéwal doote ko ci réew adduna bi yëpp rawatina réew mi bi yi am ci soi-disant religieux wala soi-disant ay politiciens mu bañ a am parce que réew mi ñëpp ko bokk dañu bokk toog di ko waxtaane ci jub ak lu leer. jërëjëf Faye fa tabarakallah jërëjëf kontaan nañu professeur kontaan nañ ci waxtaan bi bu baax a baax ñu lay gërëm di la sant macha allah xam-xam bi leer na xam-xam bi rafet na ñu ñaanal la yàlla fan bu gudd ak wér-gu-yaram ñu ñëpp ñu bokk fi yàgg yàlla defal ñu fan bu gudd ak wér-gu-yaram lii ñu mën ren yàlla nañu yàlla may fukkam déwén waaw yàlla nañu yàlla may fukkam déwén yàlla nañu yàlla may fukkam déwén ni ma koy faral di waxee saa su nekk rek yàlla nañu yàlla yokk ba ñu yëg ne yokk nañu professeur yàlla nañu yàlla yokk ba ñu yëg ne yokk nañu yàlla nañu yàlla yokk ba ñu yëg ne yokk nañu gannaaw bu muy defalee loolu yëpp ñu ñaan ko nag sutura àdduna ak àlaxira ndax sutura ci la lépp xaj yàgg naa dégg ndeysaan suñu kilifa yi doon sutura ci la fan bu gudd xaj sutura ci la wér-gu-yaram nekk sutura ci la gudd fan nekk sutura ci la dem àjjana nekk sutura ci la nga dem àjjana bàyyi fa sa njaboot it ñu nekkat sutura kenn bañ leen xamal dara sutura loo ci nekk kenn xamul lu ci nekk kon nag yàlla nañu ko yàlla defal àdduna ak àlaxira ñu lay gërëm di la sant di rafet lu baax kàddu yi nga xam ne yëkkati nga ko fi tey ñaan yàlla may ñu fekkee ay ati ci kanam at bu ñëw dax at bu ñu weesu
équipe bi nga xam ne ànd na ñun tamit ñu leen di gërëm di leen sant di rafetlu seen taxawaay ba màggal gi teroo ba léegi ñoom tamit ñu ngi daw fu nekk di gërëm comme ni nga ko waxee tamit xalifa bi di gërëm ñu fi nekk ñëpp ci maanaam fii ci dëkk bi Cheikh Abdou Lahad Gaynde Fatma wax dëgg neex yàlla moom tamit sama wëlëre la suma mag la suma sëriñ la suma xarit la wax dëgg neex yàlla fan yëpp ñu ngi bëgg a def ay waxtaan waaye chaque fois programme yi mooy fenqaloo waaye terewul nag ba dégg dañuy déggonte di waxtaan ba fas yéene nañ defaat amaat beneen waxtaan boo xam ne dañ ko amal ci loolu yàggul bu dara bu soobee yàlla suñu Bass Abdou Khader tamit dama koy faral di wax nga xam nga dëkk bi nag moo neexaloo wax soo waxee rek ñu ne diw xanaa dafa am lu muy wut wala dafa am lu mu bëgg wala nangam waaye nit ku sell la moom tamit vraiment nit ku teey la nit ku baax la tamit vraiment tabaarakallah macha allah waaw ak ñeneen di nuyu sama wéjuru bopp ndax man dama fi am wéjur spécial muy sëñ Abdou Fata bu sëñ Fallou kooku sama wéjuru bopp la wax dëgg neex yàlla mu jël doomam bu ñuy wax sëñ Fallou bi mu tuddee wéjuram boole ma ak moom ne ma Cheikh yaak Fallou yéene bokk jamono kon nag boole naa leen ngeen ànd waaw loolu fort la wax dëgg neex yàlla sama wéjur la kon du ma dugg Touba tam ba génn te nuyu ma ko dama fay dem saa su nekk wala yàlla xam na ko professeur Koulim Dioum li fi nekk yëpp kenn mënu ko wax dañuy gërëm ñëpp di gërëm tamit sama mag bi nga xam moo di Mouhamadou Moustapha Diop laa koy faral di wax ndeysaan moom tamit fa laay wàcc lu bari këram yow tamit ma lay gërëm di la sant wax dëgg ibil nga ñu bunt yi yombalal nga ñu lépp fa tabarakallah macha allah kontaan nañu mbokk yi ñu doon seetaan yéen tamit kontaan nañu comme ni ko professeur waxee rek abonnez-vous massivement ci suñu chaîne tey ñaan yàlla defal ñu yokkute faj aajo yëpp ñu kontaan nañu lool vraiment ñu leen di gërëm di leen sant bu baax ci seetaan bi nga xamante ne yéen ko doon amal boobu bële ñu leen di wax jërë ngeen jëf jàmm ak jàmm ñu leen di wax ba beneen jërë ngeen jëf. bàyyoo leen benn ndongo daara jagleel ko gàddu gu mat sëkk si dayopp junni ak juróom-ñetti téeméeri dërëm si suñu koppar Transvi di lëkkaleep ñi ñu jagleel pàcc yi lu ëpp juróom-ñetti téeméeri prestataire ñoo si yëngu biir Sénégal gépp daara gu nekk ab docteur dina fa ñëw nemmeeku ci ndongo yi lu mu néew benn yoon si at mi. ànd naa ci biir doxalin dinaa parendoo ay ndongo daara. ndaw yi nañ leen woy di leen jàppale su ngeen bëggee jokkoo ak ñun dem leen ci Facebook Twitter Instagram wala ngeen wooñu ci 33 824 33 44 wala ci 78 605 71 71 wala rek ngeen dem ci suñu site bi www.transvi.sn. La Chambre de commerce, d'industrie et d'agriculture de Dakar donc se félicite d'être présente à ce moment de mise en service commercial du marché international et de la gare des proporteurs de Diamniadio. Depuis pratiquement plus d'une vingtaine d'années, la Chambre de commerce, d'industrie et d'agriculture de Dakar, à travers la section agricole, a tout fait pour que soit érigé au niveau de la région de Dakar un marché de ce type-là, à côté d'une gare des gros porteurs, avec l'objectif donc de moderniser la distribution des produits agricoles de frais et en même temps de désengorger la région de Dakar en termes donc d'occupation des gros porteurs. Donc on peut dire qu'en tout cas cet objectif est atteint. Et donc l'État aussi, je pense, a, disons, joué le jeu parce que la société qui a été mise en place pour exploiter ces deux infrastructures a été confiée au secteur privé à travers la Chambre de commerce d'industrie et d'agriculture de Dakar. Car comme vous le savez, la Chambre de commerce d'industrie et d'agriculture de Dakar est l'actionnaire majoritaire de la SECMIC. Et c'est le président de la Chambre qui est en même temps le président du conseil d'administration de la SEMIC. Donc ce moment historique-là, il est très important pour la Chambre. Et maintenant, nous souhaitons que cette phase-là qu'on vient de démarrer se passe dans les meilleures conditions. Nous allons démarrer avec un certain nombre d'acteurs qui vont être accompagnés par la SEMIC pour que les objectifs qui sont fixés puissent être atteints. Infrastructures-là, ces deux infrastructures d'ailleurs qui se complètent, je pense que jouent un très grand rôle pour les opérateurs économiques de l'ensemble de la chaîne de valeur, que ce soit les producteurs. Donc les meilleurs producteurs sont attendus. Les productions qui sont, disons, qui sont fournies par les meilleurs producteurs sont attendues ici.
Les commerçants de gros qui sont les plus performants aussi sont attendus ici pour qu'ils puissent distribuer aux consommateurs des produits de qualité. Et aussi la gare des gros porteurs qui est adossée au marché, elle aussi, je pense qu'elle va jouer un très très grand rôle pour la fluidification de la circulation dans l'agglomération de Dakar. Parce qu'elle permettra aux véhicules de stationner et d'emprunter les routes que pendant les moments où on en a besoin de ces véhicules-là. Et ça permettra en tout cas de désengorger la région et de faciliter donc la circulation, et il y aura une efficacité économique certaine.